jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy rek téeméeri fan yi nga xamante ne rek kii di Diomaye daal dina koy def ci bopp nguur gi kii di Pape Alé Niang nag daal dina yëkkati kàddoom rek tontu ñenn ci journal Le Quotidien moom président Bassirou Diomaye Faye nag ne na daal ginnaaw bu mu jeexalee téeméeri fan yi nga xamante ne rek def na ko nag ci bopp nguur gi mu nekk date boo xamante ne rek date bu symbolique la ginnaaw bu ñu defee bilan bu njëkk ci ay réalisation am nag moom gouvernement bu yes bi nee na nag am na ay médias yoo xamante ne raté wuñ benn yoon occasion ndax kenn par kenn rek ni ki tey ci aljuma ji yemoo fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci atum 2024 journal bi di Le Quotidien daal dinay wax nag projet boo xamante ne amul benn rupture mu daal di cay préciser que ne président ak ki nga xamante ne rek moom mu nekk ilimaanu jëwrinam bu njëkk bi nag ñam si seen jëm bopp daal dañoo mel ni rek ñu nekk ci seen hôtel waaye nag kii di Pape Alé Niang tayalul benn yoon benn par benn nag daal dinay tontu moom directeur général bu RTS ñu dippee ko télévision sénégalais di Pape Alé Niang daal dinay réagir nee na ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag li nga xamante ne rek mu ngi koy def ca pale ba naam sax lu tuuti la fay daal di nelaw depuis ñaari weer ngi ni waaye ñëpp rek xam nañ ne li nga xamante ne daal dinañ koy bind nag comme titre waaye moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag quotidien la mu daal di bind rek ci li nga xamante ne rek moom mooy boobule journal am mooy disparition Didier Badji ak Fulbert Sambou bi nga xamante ne rek dafa daal di jokk ci dossier kii di Pape Alé Niang nee na nag ndax xam nañ rek suite bi mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di journaliste bi daal dina ko yëkkati rek tàkkale ko jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen